ginnaaw bi ma lay nuyuwaatee di nuyu Cheikh Ndiaye maa lay nuyu bu baax a baax di nuyu Maguette taalibi sëñ Saliou maa lay nuyu bu baax a baax di nuyu sëñ Daouda sëñ Babacar Lo di nuyu Cheikh Boy maa lay nuyu bu baax di nuyu Amadou Lamine Niang di nuyu sëñ Jili di nuyu waa kër gi yëpp tabarakallah ñoo lay nuyu bu baax a baax donc fi ñuy commencé information yi mooy que ni déjà neenu léegi accord am na entre Russie ak Corée du Nord ne information bi mi ngi jàll léegi ci rajo état bu nord coréen ni maintenant léegi ñaari pays yi di Russie wala Corée du Nord képp ku ci laal ku ñu ci attaqué comme si que da nga attaqué ñaari pays yëpp nee na actuellement nii ñoom li ñu signé nii actuellement Russie lu mel noonu mi ngi ci waxtaan ak Iran te xalaat na ni loolu dina gën a yaatu maanaam coopération globale boobu dina gën a yaatu ndaxte Iran mi ngi ci waxtaan ak Russie pour ñoom ñaar mu nekk ñaari pays yoo xamante ni comme si laal sa morom rek comme si que laal nga keneen ka ci des comme OTAN ni mu demee te neen nu xalaat na ni coopération yooyu dina gën a yaatu. ba tey bokk na si information yi neenu spéciaux matériel yu guerre yu Ukraine waa pays OTAN yi actuellement nii maanaam matériel yi moom leen exposé waat si militaire Russie yi ñoo ko publier ñoo ko publier si populaire de Donetsk nee na dañu ubbi foofu benn magasin classe si capitale république Daghestan si bis ni ko tey si leen exposé similaire OTAN yi nii mu ngeen di gis ni exposé ko si ginnaaw bi ñu ko exposé Saint-Pétersbourg leen ko njëkkoon exposé actuellement nii tey yi ñuy jot a exposé ñoo ngi ko exposé si côté Daghestan nag mi ngi bokk si région bu Donetsk mais yii nii yeneen véhicule la ba tey bokk na si information mooy que ni conseil sécurité bu national bu Irak neen dafa rencontre ak haute responsable yu militaire yu sécurité yu iranien yi dañu daje woon pour waxtaan neen bokk na si li doon waxtaan mooy attaque bi nga xamante Iran war na ko def contre Israël neen nag lii mën na yombal pour Iran mën a utiliser territoire Irak pour mën a frapper Israël neen nag réunion bi dafa nekk réunion boo xamante ni réunion bu am important la si Iran ndax jamono yële passé xëy na réunion bi amagul woon irakien yi doon am na information yu génnoon ni ñoom duñu nangu benn pays di utiliser seen espace di dóor beneen réew ndaxte États-Unis ñoo njëkk a xupp waa Irak ne bis bu Iran utiliser seen espace aérien ba frappé leen bu boobaa territoire boobu dinañ fayeeku si moom mais instant bii nag déjà comme ñoo ngi waxtaan ni nee na lii lu mën a nekk la pour Iran mën a utiliser espace su Irak ba tey bokk na si information yi neenu probablement lu mën a nekk la Kamala Harris ñëw nekk président bu États-Unis neenu ñi jege Kamala Harris ñoom dañuy pousser Joe Biden pour mu démissionner bu ko defee Kamala Harris mën a nekk président premier président bu États-Unis avant Donald Trump di ñëw maanaam si diggante bi fii ak janvier 2020 neen nun lu mën a nekk la ñu poussé Joe Biden bu ko defee mu démissionné Kamala Harris njëkk njëkk a toog maanaam comme si que moo gagné ba njëkk a toog Donald Trump bu ko defee moom mooy jox lenge yi Donald Trump
nee na loolu mën a nekk la ndaxte ñiy jege Kamala Harris ñoo ngi waxtaan si loolu. ba tey bokk na si information yi moom sommet extraordinaire islamo-arabe bi am biir Arabie Saoudi neen prince héritier bi saoudien Mohammed Ben Salman nee na dafa condamné comportement bi nga xamante ne zioniste yi ñu ngi koy def si raison bu Moyen-Orient bi. aussi tamit nee na ñoom ñoo ngi ñaawlu bépp attaque boo xamante ni def nañ ko si territoire Iran. aussi tamit ñoo ngi mettitlu bépp génocide bi nga xamante ni Israël mi ngi koy def si peuple palestinien bi seen frère palestinien yi ñoo ngi koy ñaawlu moom prince héritier moo wax loolu xaw ma nag li si làmmiñ moom moo ne si xolam wala ndaxte daal doy na waar daal. sama waa ji Cheikh Ndiaye maa ngi lay bégge bu baax a baax yaa may topp si information yi gis naa loolu maa ngi lay delloo bégge lu bëree ba tey bokk na si information yi mooy que ni mooy actuellement nii États-Unis dañuy préparer pour benn élection présidentielle boo xamante ni élection biir yoo xamante ni dina am biir Ukraine nee na bureau bu presse bu service renseignement extérieur fédération Russie ñoo xamle loolu département bu États-Unis mi ngi étudier moyen boobu pour xool naka la ñuy remplacer Zelensky bu fekkee dana mën a nekk mais neen autrement tamit ñoo ngi koy xool moyen bu légitime muy écarter Zelensky ne moyen boobu mën a nekk tamit bu ko defee Zelensky du bokk si élection yi nee actuellement nii tamit organiser ay élection tamit présidentielle parlementaire année prochaine tamit loolu ñoo ngi koy xalaat mais l' essentiel daal mooy que ni déclaration bi nga xamante service renseignement extérieur Russie ñoom li ñu wax mooy que ni États-Unis daal mi ngi préparé pour organiser élection déwén waaw si gàttal daal mooy que ni man sa jàngat bi ma si am rek mooy que ni gars yi daal seen deal bi moo commencé jeex seen film bi nga xamante ni ñoo ngi ko doon def biir Ukraine moo commencé jeex ba le fait que Joe Biden wàcc rek mooy que ni film bi si jeex la jëm ndaxte du doon maanaam film bi pour mu rafet il fallait que Zelensky wàcc bu ko defee keneen ñëw kooku ni waaw man par exemple pour waxtaan comme ni mu demee si États-Unis ni Donald Trump ñëw rek ni jàmm daal waaw ndaxte man d'une part sax man dama naan gars yi est-ce que nekkul ni dañu seen nouvel ordre mondial bi pour wàññi ba adduna bi maanaam ñi nekk si adduna bi bare gi nga xamante ni bare nan fi est-ce que nekkul ni looloo tax ñu taal guerre Ukraine pour wàññi doomu aadama yi nekk si adduna bi ndaxte politique bu nekk mën na am na nu muy demee sax américains yi ak waa Russie mën nañ si dé waxtaan ba juboo léegi waa Russie li nekk seen fay nekk ay Donbass ak ay Crimée ak ay Lugansk affaire yooyu ñu faye leen deal bi loolu quoi léegi sacrifier Ukraine loolu yëpp mën na nekk lu mën a nekk la si politique bu jamono ji nekk nii mais daal si gàttal daal mooy que ni Zelensky bu wàccee li muy def mooy dem lekk xaalisam bu ko defee keneen bu ñëwee kooku bu nu voté kooku ñëw waxtaan bu ko defee moog Russie jàmmam bu ko defee occidentaux yi dindi sanction yaa xamante ni tegoon na Russie bu ko defee lépp nekkaat si jàmm daal moo tax affaire bi daal film la ndaxte aussi tamit boo gisee États-Unis lu tax yenn armée yi daaw ko nangu jox Russie daaw ko nangu jox Ukraine aussi tamit masul nangu Ukraine di dóor si biir Russie
te bu fekkoon ne affaire bi jaral na ko ba jaral ko kon da leen di autoriser pour ñu dóor biir Russie bu ko jaraloon mais daal sama xel mu gàtt daal mooy que ni sama xalaatu bopp la nag mën na leneen tamit mën na nekk mooy que ni daal film bi daal moo commencé jeex film bi nga xamante ni ñoo ngi ko doon jouer biir Ukraine. sëñ Ousmane Sarr maa ngi lay delloo bége bu baax a baax ba tey bokk na si information mooy que ni journaliste yi dafa laaj Joe Biden ni ko Joe Biden est-ce que Trump menace la si démocratie adduna bi mais amul ko Joe Biden tontu mooy que ni maa ngi xool ba xam maa ngi xool la wax maa ngi xool d'une part mën na nekk jamono yi muy kii politique moo taxoon muy wax yenn wax yi mais actuellement nii daal mi ngi koy rafetal ba tax na bi mu ko waxee lool te ñoom dañ doon wax ni Trump menace la si démocratie menace la si réewum États-Unis mais tey bi ko journaliste bi laajee dafa ni maa ngi xool daal la ko wax maa ngi ñëw maanaam mi ngi ubbi bëtam di xool ba xam menace la si adduna bi wala. ba tey bokk na si information yi doomu Donald Trump dafa def benn vidéo comme ni ngeen gisee vidéo bi nii xaalis bi di tuuri si kawam léegi mu ni Zelensky dans 38 jours di nga perte sa homologation maanaam daal waxam yu metti yi mu daan waxee ak fit bi maanaam xam nga li naan ku ñeme ku ne den la dee léegi le fait que ñoom ñu arrêté jox bin ko doon jox ak di ko financer xaalis bi looloo tax mu ni que dans 38 jours comme si que arrêté nañ ko dans 38 jours fit bi mu amoon ba tax mu cëppi yooyu yëpp dana ko perte moom doomu Trump moom moo ko wax Zelensky. ba tey bokk na si information force armée yu Russie yi avancé nañu ak confiance si côté direction Bakoslav ñu ngi ko xamle si Telegram nee na aussi tamit occasion la tamit pour ñu maanaam si la ñu libéré Kolesnikovka nag moom mi ngi bokk si région bu Kharkov. ministère bi yor wàllu défense félicité na commandant bu personnel bu 153e brigade. ba tey bokk na si information yi neenu Donald Trump comme moom actuellement ni commencé na di fal di nommé gars yi ba tax na Trump actuellement dafa nommé ancien membre congrès bu Zeldin si maanaam mu jiite agence protection environnement moom la ko nommé agence protection environnement. communiqué bi nag président si waa administration bu président bu bees bi nu naan Donald Trump la jógee. ba tey bokk na si information yi moom service renseignement yu britannique yi dañuy Russie dafa bëgg a récupérer région bu Kursk balaay le 20 janvier maanaam balaa ñuy nommé Trump si boppu États-Unis mais balaay boobu Poutine dafa bëgg a récupérer région du Kursk totalement ba tax na neen actuellement ni région du Kursk Russie récupéré na genn wàll gi yëpp Russie récupéré nag ba tax na actuellement nii Russie ñu gën a yokk doole ji foofu Russie troupe Russie actuellement si région boobu désormais compté na si 50 000 soldats waaw bu ngeen gisee carte bi nu mu demee noonu lu rouge li moom la waa Russie nangu rouge yi mais bula bi moom la waa Ukraine téye actuellement nii. ba tey bokk na ci information yi neenu Union européenne dañu ni woon Ukraine dinañ la jox 980 000 obus loolu lañ diggoon Ukraine
ba tax na moom li mu annoncé moom représentant Union européenne ñu naan ko Joseph Borrell te mu yor wàllu politique ak sécurité bu Europe moom dafa ne xam nañ bu baax que ni loolu lu jafe lay doon mais chaque année ñoom lu mu ndax nee na li ñu produire moom maanaam li ñu produire moom moo tuuti moo tax lu ba léegi li ñu diggoon Ukraine mënuñu ko def nee na daal mais fii ak jamono yi di ñëw dinañ fexe ba maximum dinañ jox 1 million de obus par par année d'ici printemps. aussi tamit moom Joseph Borrell diplomate également wax na ni Ukraine jot na quantité important ay munitions nee na grâce accord bilatéral yi nga xamante ni signé nag ak partenariat initiative bu réew mu Tchèque aussi tamit neen total yi d'ici fin de l'année Ukraine dinañ ko livrer maximum 1,5 million de obus moom Joseph Borrell moo loolu la wax. ba tey bokk na si information yi neenu jamono yi muy visiter Kiev moom ministère Estonie bi yor wàllu défense ñu naan ko Hanno Pevkur moom confirmé na ni am na benn programme aide militaire boo xamante war nañ ko jàppale waa Ukraine. moom Pevkur dafa rencontre président Zelensky maanaam dafa dajeek président Zelensky assuré que ni assistance supplémentaire yi dinañ ko continuer ñoom waa Estonie neen déjà actuellement ni fournir nañu Ukraine aide militaire yu varié notamment ne aussi tamit neen envoyé nañ ko système missile anti-char aussi tamit envoyé nañ ko obus artillerie aussi tamit anti de mine aussi tamit envoyé nañ ko mine anti char envoyé nañ ko aussi tamit grenade anti char aussi tamit envoyé nañu Ukraine mortaire véhicule équipement ak communication pour hôpital ak aussi tamit campagne fourniture médicale aussi tamit envoyé nañu Ukraine équipement protection individu naan yooyu yëpp envoyé nañ ko ñoom waa Estonie envoyé nañ ko Ukraine te neen aussi tamit di leen gën a continuer ñoom waa Estonie di jàppale waa Ukraine. ba tey bokk na si information yi Depstat journal bu naan Depstat dafa déclaré ni force armée Russie attaqué nañu Delny nag mi ngi nekk si sud Kharkov naan situation bi côté boobu metti na trop moom la journal bi wax aussi tamit wax na ni Russie mi ngi commencé di gën a yokku mi ngi gën a commencé di yokk dooleem si côté Makarivka aussi tamit ñoo ngi traversé actuellement nii doon traversé si journée bi man actuellement nii ñoom waa Ukraine traversé nañ journée bu metti si côté Makarivka bi si côté dex gi nee na bëgg-bëggu waa Russie mooy que ni ñu entrer pour dugg si biir Rivne maanaam si côté Makarivka mais bu fekkee ni loolu am na situation bi dana gën a métti moom la journal bi wax nen waa Russie nag li nu dañu bëgg def coûte que coûte pour teg seen tànk si biir dëkk bi naan Rivne. ba tey bokk na si information moom président Zelensky dafa déclaré ni gise na ak Zelensky ba Zelensky wax na ko zone am na zone yoo xamante ni daal seen armée bi sonn nañ fa trop ba tax na jël nañu ay décision pour gën a renforcer zone yooyu de côté défense bi nee na bien vrai que métti na am na zone yu métti trop
moom Zelensky mooy wax nee na am na zone yu métti trop zone yu mel ne Kurakhove ak Pokrovka ak région bu Kursk ñaana zone yooyu nekk nañ zone yu métti ak si soldaaru ukrainien yi surtout région de Kursk nee na lu tolloog 50,000 soldats ñoo ngi ñoo ngi taxaw ñoo ngi nekk si biir région de Kursk bi si surtout si côté frontière Ukraine bi maanaam li mu bëgg dañuy bañ waa ukrainien yi génn dañuy bañ ukrainien yi génn moo tax maanaam dañ leen wër ndomb daal dañ leen wër ndomb si côté Russie wër leen ndomb si côté Ukraine bu ko defee dara du dugg xam naa fi ma koy jeexalee rek mooy que ni chef d'état-major bu armée français moom dafa déclaré ne am na confiance que ni États-Unis dana rempli jàppale bi nga xamante mi ngi koy jàppale États-Unis ak OTAN aussi tamit nee na interview boobu mi ngi ko doon def si Figaro publié que le 10 novembre nee chef d'état-major bu armée français bi moom dafa ni am na confiance bu baax que ni États-Unis dina rempli jàppale bi nga xamante mi ngi koy jàppale OTAN ak Europe waaw aussi tamit moom wax na ni defetu Ukraine dana nekk loo xamante defetu Ukraine contre Russie dana nekk loo xamante ne loolu mënul nangu la te bu fekkee loolu dina am dana nekk loo xamante menace lay doon si ñoom européens yi ba tey bokk na si information yi fi ma koy jeexalee mooy que ni ministère bi yor wàllu ministère u Allemagne bi yor wàllu affaires étrangères moom Annalena Baerbock dafa déclaré ni dirigeant yu pays OTAN yi dafa leen di wax pour ñu gën a yokk seen dépense de défense nañ ko gën a yokk ndax neen seen objectif actuellement ni war na toll si 2%. aussi tamit moom souligné na ni augmentation yi dépense boobu dépense su défense bi dana tax ñoom Europe ñu gën a renforcer seen importance su défense collective plus fort maanaam dana tax mu gën a seen défense gën a am doole ñoom waa Europe ñoom nag ku nekk xam na ni am na pays yoo xamante ni dañ leen di yóbbaale rek lu si ëpp daal Allemagne ak France ak États-Unis daal ñoo si gën a def seen doole waaw ba tax na mbokk yi fii laa leen di tàggoo di leen wax ni jàmm ak jàmm ba suba ak jàmm incha allah di wax ni seen kóolute mooy sunu mbégte si groupe SM Info International